asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak ñaar jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñaar ci weeru maamu koor dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan wépp yi woo xam ne sa jaam ba tey sab yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñaanoon na la ko maa ngi muslu ci yow ci wépp ay woo xam ne sa jaam ba tey sab yonent muslu woon na ko ci yow allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka abduka wa nabiyuka muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa a'uudu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka abduka wa nabiyuka muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa a'uudu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci guddi gi aw waxtu woo xam ne ab jaam du dajeek moom ci ñaan yàlla aw yiw lu dul ne sunu boroom da ko may la mu ko doon ñaan xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min al-layli saa'atan laa yuwaafiquha abdun muslimun yasalu llaha xayra illa a'taahu iyaa rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtum daan tàbbi 6h14 muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent tisbaar 13h38 muy benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tàkkusaan 16h38 muy ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 18h55 muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom gee 20h06 muy juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom benn simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h27 muy juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h51 muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin